innal lazina ila sarsara khasadu ziyaratil barafu darini mbokk yi bu ngeen gisee jotaay bi ngeen war a xam ni ñi ngi toog fii yu waajal bis bu mag bis bu tedd boo xamante bi mbokki tal bi yëpp moo waral jotaay bi muy journée xasida bi nga xam ne moo la ñu amal le 25 mai incha allah taala muy dimanche bii ni ñëw ba ca topp duñ guddal dañuy jox ki nga xam ne mooy sëñ Bamba mi nga xam ni moom moo yore organisation bi Bamba ñi ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. bis bii nga xam ni moom lañ dërmal muy bisu xasida yi bis la boo xam ni defe naa miin nañ ko fii ci Argentine ndax buñ dee xool ñu ngi ci 14e wala lu ko ëpp sax ci ay édition mu mel ni nag pàcc bi nga xam ni moom lañ ci yor muy organisation bi dafa ëmb lépp loo xam ne rek daanaka mooy jagal bis bi li ñu njëkk a def rek mooy woo ci mbooleem waa dëkk bi yëpp te xam ni ginnaaw bu sañ borom dogalee ñu newoon ci jamono ji yëpp ngir wët barab boo xam ne barab bu ñoŋ lay doon ngir mun ko faa defee sañu borom dogal na it ñu dajeek moom kon ñu xam ni ñun ñëpp ren bis bi fii lañ koy defee ci biir capitale bi fee ca Flores ci cachet bu ñuy wax Louis Viale 2956 buntu nag am na boo ci xam ne mooy ubbee ko ci Nasca bi muy 1146 waaye ca Louis Viale bi ci la ñuy duggee ñu xam ni nag loolee it ñu ngi ciy woo mbooloom waa dëkk bi yëpp te xam ni li waraloon wut gi it fas yéene woon rek wut foo xam ne dinañu mën a dékku ñun ñëpp te it mu ñoŋ moo waraloon dox googeex googu waaye ngeen xam ni kon fii ñu joxee adresse bi foofee la li ci des nag xam naa du ñàkk fan yi di ñëw dinañ ko gën a yaatal ndax xëy na waxtu bee ñu njatt at yeneen ak yeneen kon dañuy jox xam naa sëñ Mortala rek mu yeggale yéene gi jox sëñ Baye Cheikh mi nga xam ne moom it moo yor waaral xasida yi bu ci noppee ñu jox sëñ Bamba Jonn mi nga xam ne moo yor wàllu administration bisimilah sëñ Mortala. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di ñaanal Serigne Mahamadou Mountakha son borom yàggal ko fi lool te wéral ko di ko ñaanal mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp. ginnaaw loolu nag ñu jublu ci bis bu am solo muy journée xasida ñu jàpp ko incha allahu taala le 25 bii ñu jublu muy dimanche bi ñu jëm ni incha allahu taala bu delsee su ko defee nag ci loolu la ñuy woo mboole bokki taalibe bi yëpp ak bokki jullit yëpp pépp fay nekk ci réew mi rek ñoo ngi la ciy woo incha allahu taala ak yaag sa mbooloo ndax ñu bàyyi xel ni journée xasida bi dafa bokk ci ponk yi nga xam ne fédération bi dafa tënk fédération bi nga xam ni boo dee xool fédération bi nga xam ne ñeent fukki daayira la ak juróom biñ koy sos maanaam ñooñu ñoo tënk journée xasida bi ñu yàgg koo woote nag ndax boo dee xool bii nii ñu koy woote mooy 14e édition muy fukki yoon ak ñeent ñu di ko woote ci loolu nag la ñuy woo mbooleem jullit bu nekk ci réew mi rawatina ab taalibe ak mbooleem jëwriñ yi nga xam ne dañoo nekk ci àll bi yëpp muy jëwriñu provincial yi yëpp kenn ku ci nekk ñu ngi lay woo yaag sa mbooloo di woo tamit mbooleem mbokki taalibe yi nga xam dañoo nekk ci réew mi foofu waaye mën a nekk ak fu mu fi mën a doon ak loo sori ak loo jege-jege ñu ngi lay woo ci bis boobu ndax comme ni ko Sëñ Saali waxee léegi ñun amuñu lenn lu dul bis boobu ndax suñu borom tabaaraka wa taala la wax ni yaa ayyuhal lazina amanu istajibu lillahi wa li rasuli isa dahakum lima yuhyikum yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm yàlla suñ leen wooyee ci lu baax na ngeen ci teel wuy ji te suñu borom tabaaraka day wax ni fastabiqul xayraat lu baax moom da ngeen di gaaw rek jëm ci bala cee saytaane tabbi kon nag yiw la te njariñ la te ku ne xam na ni xasida moom lenn la ci mbirum sëriñ bi ndax kiimtaan la ci kiimtaani sëriñ bi te tamit sëriñ bi ku ne dégg na li wax ci xasida ndax am na fu wax ni wàccal ujjóoru baaxee bi leen te xaay li jinaani raafiya maanaam maa ngi ñaan xasida yi nga def ko muy ay yiw yuy sotteeku di juuru di gën di bari kon nag loolu su ko defee ñun ñëpp ñu xam ni kon lépp lu waay jàpp te di taalibe ak foo mën a ne ci dëkk bi ak loo sori ñoo ngi lay woo lépp loo jàpp nga bàyyi ko te ñëw ñoo ngi woo tamit suñ mbokk yi nga xam ne mooy waa Brésil ñooy wax dëgg yàlla ci bi ñu fa demee ci seen waajtaay ba ñu ñaanal leen suñu borom tabaraka wa taala mu andi leen ci jàmm ñu bañ a am benn gàllankoor delluwaat ci jàmm journée bi ñoo ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala ñu tàmbale ko ci bismillah rahmaan rahim àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin ba pare nag buñ ci jógee muy faju aajo goo xam ni talib bi yëpp dañ ciy gis seen bopp comme ni ko sëñ bi waxee ñëpp fas ci nag ndax bis la boo xam ne du bisub caaxaan kon nañ ci fas ñun ñëpp
bu ko defee aaju bu waay am dañoo bëgg réew mi gën a nooy gën a xewale gën a barkeel taalibe Sëñ Tuubaa yëpp maam yëg ci seen bopp aaju yëpp faju jafe-jafe yeeg yëpp jeex tàkk ci réew mi loolu lañ ci fas te am na ay xasida yoo xam ne Sëñ Cheikh mii jiite culture bi tànn na ko muy astaghfirullah bihi ak rabbi bi maa yeesal nga xam ne moom lañ tànnal taalibe yi nga xam moom dana ci ñëw sax wax ko waaye ñu di ko durus kenn ku nekk juróom-ñaar ba keroog ñu àgg ci bis ba ba àggee ca bis ba nag Ahmadou Mouhniyane gën tudde xasida gi nga xam moom lañ tuddee surne xasida bi su boobaa buñ ko durusee lim bi ñu ko war a durus ak yeneen ya ca war a dooleeku lim yéen fay joxe bëgg nañ daal muy faju aju ci mbooloom taalibe yëpp ñoo ngi ñaan sëriñ bi nungul ñu mboole luñ fa yëngu kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bisimilah barke borom Tuubaa sarid lisaani nawir janaani safi amaane seet baraay ñoo ngi siyaare bu baax mbokki taalibe di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu tànd ak wér di sof suñuy kàddu foofu ko jëwri ni bàyyee rek muy woote gi nga xamante ni woote la goo xamante ni dañ koy dugal ci woote gi nga xamante ni moom la sëriñ bi woote woon ci géej gi ak jéeri ji te dara waralu ko muy liggéeyub xasite yi ñu ngi ciy woo suñu mbokki jàngkatu xasite yëpp mu mel ni dañ ci am gan gu màgg nekk jàngkatu xasite comme ñun muy Serigne Khadim Kébé jige ba Sénégal fas yéene ànd ak ñun bis bi loolu nag ndam la loo xamante ni maanaam ay may la yoo xam ne sëriñ bi dañu koo tànnal ci bis bi kon ñu ngi koy yëgalaale mbokki taalibe di nga xam ne Serigne Khadim Kébé mu ngi ci yoon wi te dara yëkkatiwu ko loolu xasite yi ñu fas ko yéene teeru te dalal ko di ci woyit suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk Brésil ku mel ni jëwriñ sëñ Mouhamed Thiam mi nga xam ne moom mooy jëwriñu confédération bi ak Serigne Modou Diouf mi nga xam mooy jëriñu Porto Alegre waaye ak mboolem ñi nga xam ñoo nekk São Paulo ci turu Serigne Baye Ndiaye bëgg fàllu muy waa daayira Muxaddamatul Xidma ak mboolem koo xamante yaa ngi wax ashadu an laa ilaaha illallah te nekk ci latin bi rek ñu ngi lay woo ci bis bi nga xam la 25 la incha allah rabbi tombeek dimanche bii di ñëw bu delsee kon ñu jox sëñ Bamba Jonn yamale foofu kàddu yi inna laa maana salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit di mbokk taalibe yi ñu ngi leen di ziar baax a baax di leen màggal di tuub tey jéggaluwaat baax di jiital ci ziar bi sëñ Mountakha Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi loolu wér naka noonu ñuy ziar sëñ Amdi Khady Fall di ko ñaanal itam mu yàgg fi loolu wér ak njaboot Serigne Touba gi yëpp mu mel ni comme noonu mbokk jëwriñ yi waxee rek foofu la ñuy sof suñuy kàddu di leen wax ni bis bi le 25 mai bi incha allah rabi lay doon mu doon dimanche ñu koy defee fële ca Flores li nga xamante ni nag dëppoo naag bis bi bu soowee borom bi ñu ngi ciy dox di ci jëf di ci wax lépp loo xamante ni xëy na lu jëm ci wàllu autorisation la danañ ci dox lépp loo xamante ni autorité la te nekk ci dëkk bi itam danañ fexe mu agsi ca bis ba ngir lan ngir taalal bis ba kon ñun ñi nga xamante ni ñooy mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir réew mi itam ñu xoolaat suñ comportement ci bis boobu ndax comme ay autorité dañ faa war a ñëw incha allah rabbi xam ni nga xamante ni noonu la ñuy taxawee noonu la ñuy doxee ak noonu la ñuy waxee kon ñun ñëpp nañ leen ci bàyyi xel xasida yi nga xamante ni itam duppee nañ ko bu soowee borom bi danañ def traduction bi en espagnol ngir jox ko mbokk yi nga xamante ni ñëw nañ ci bis ba ngir xam li nga xamante ni moom mooy li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg maanaam yittey bis boobu muy xasida yi nga xamante ni moom lañ ko tuddee kon loolu itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax xam naa dañuy wàcce foofu suñuy kàddu di leen wax baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di jox Cheikh Ibrahima rek mi nga xam moo yor wàllu alxuraan ji bu ko defee mu yëkkati ay kàddu bismillah a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim sadir lisaani nawir janaani safi amaani wasit baraay barki borom Tuubaa mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh fu waay mën a nekk rek ci biir réew mi ak biti ci réew mi ñoo ngi lay siyaare dina ñaanal jàmm ak tawfiq ak sutura ci barki Sëñ Tuubaa kon mu mel ne ñu gàttal kàddu yi rek ndax mu mel ne temps bi dañoo xaw a jat ñu ngi sof rek suñuy kàddu foofu ci kàddu yu jëwriñ yi mu mel ne kon ñuy woote ci wàllum alxuraan ji fu waaye mën a nekk rek ci biir réew mi tey ab jànkatu alxuraan ñoo ngi lay woo ci bisu xasida bi ndax xasida moom buñ ko waxee ku ne xam ne mooy lépp sëriñ bi te sëriñ bi moom lépp luñ koy defal rek jàng alxuraan moo ci jiitu kon ñoo ngi leen di woo ci njàngum alxuraan bi fu waaye mën a nekk rek ñoo ngi lay woo ci bis boobu incha allah rabbi tey comme noonu ko jëwriñ waxee rek mu mel ne xasida yi ku ne xam ne bis bii ñu jublu muy bisu xasida yi at mu nekk rek baaxoo nañ terele ko genn xasida kon mu mel ne at mii ñu nekk nii xasida ak Ahmadou Mouhniyane moom lañ terele bis bi toftale na ko nag ak xasida ak astaghfirullah bi ak xasida ak yaa rahmaanu yaa rahim muy rabbi bi maasraw ndax ku ne xam ne sëriñ bi moom
tànnal nañu saa su nekk rek tànnal nañu ay xasida yoo xam ne luñ mën a jànkonte rek moo xam ci mbégte la wala lu mën a doon rek ay xasida yoo xam ne moom la ñuy dëgërloo ba tax na waa culturel bu daayira Miftahul Nasri ñoo tànnoon xasida yooyu ngir ñu dëgërloo kon ñoo ngi leen ci soññ bu baax a baax a baax te it mu mel ne joxe woon nañ sax ay lim xasida Rabbi bi maestro bis bu nekk juróom-ñaari yoon lañ koy jàng ba keroog bisu xasida bi di ñëw xasida astaghfirullah bi mu xasida tuub xasida jéggulu yàlla xasida tawasulu tamit juróom-ñaari yoon lañ koy jàng par jour kon ñoo ngi ciy woo mbokk taalibe yëpp moo xam fu waay mën a nekk rek ci biir day bi ci biir dëkk bi bëgg nañ daal bu ñu fa jógee mbooleem tawat yoo xam ne ci daayira bi la nekk wala mbooleem loo xam ay naqar ci biir dëkk bi rek suñu borom saafaraal ñu ci barke Sëñ Tuubaa te wàcceel ñu fa ay xéewal yu baree bari ci barkeb Sëñ Tuubaa barkeb alxuraan karim tey di woowaat nag bu baax suñu mbokk soxna yi ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi buñ ci tudd daayira soxna jaare buñ ci tuddee ku mel ne soxna Ndey Xadi ak soxna Sooda Jaam rek mu mel ne daanaka mu yóbbaale mbooleem soxna yëpp ak soxna Mariama Ñang waaw borom pas-pas waaw buñ leen ci tuddee rek ñooñu mu mel ne yóbbaale na soxna yëpp kon ñoo ngi wàcc foofu inna lazina ila zarzara khasadu ziyaratil barafu dari